bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nooy joxe kàddu yi bàyyee ko ci jëwén si Mbiram Fall ji di suñu Falil Fall jëwén si Mbiram Fall nu ñaan suñu boom yàggal ak dundam te wéral na ko mu ngi si Mbiram Fall gépp nuy joxe kàddu yoo xam ne daa bàyyi ko ci moom bàyyi ko ci jëwén yi Mamour sama Mariam bu suñu naan Mamour Diarra boobu tur moom bu neex ci murid la Mamour Diarra mooy suñu gën a xam sama Diarra moom Seydina Mariam la tudd ndaw yi nag dunoo indi kàddu ci sëñ Falilu yow si Mbiram Fall ji moo tax nag li may wax waxtu nekk man du ma borom tool bi damay jëriñ borom tool bi rek waaye lépp lu war def ci tool bi nag su essayé man rek ma defal ko borom tool bi wala ma waxal ko borom tool bi loolu moo waral ma yëkkati kàddu yi dafa yónni ndaw yi moom sëñ Abdoulahi Mbacke moom sëñ Mamadou Assou suñu boobu yàggal seen du ñoom itam wéral leen maanaam ndaw li nga xam ngeen ko yéen muy sëñ Armin boobu mi yaakaar naa ñi toog ñoom soo leen waxee Armin dana ko xam waaw sëñ Mamadou Diop ndokk moom ñi ñëpp ay Mamadou la ñoom même seen tur yaa ngi waaw sëñ Mamadou Assou Diop mooy yow ak sëñ Mouhamadou Mbow ñoom ñi la si yoon nag ci jëwriñ si Mbiram Fall ñi sëñ Modou Falil Fall jëwriñ si Mbiram Fall ji ñaan ko sëñ Falil Fall Falilu Moussa Moxtaaru Basiru lu ci ne Mouhamadou daa tàmbali da ko tàmbali kon sëñ naa ni Mouhamadou Falilu doon ko yëgal nag laabal gi nu bëgg a laabal almee mbusoobe yi ci mbakki ci at ni ji ñu seenu juróom fan ak yi tey yoo xam ne bis bu ne ci àdduna yéen waa booloo baax jaww si Mbiram Fall gii yéen a ngi defal sëñ bi ak bëggam waaye suñuy wax ci réew yi du naan waa si Mbiram Fall te am na yoo xam ne su la ñoom kat dara du sotti waaye yéen sama borom nag segam noonu Samba Sow Ndiaye donc suñ tubaab daa defoon Samba Sow bari si segam noo xamante ne rawatu suñu borom mi nu moom loolu nga jëm suñu buru xale bu ngeen déggee jërëjëf ñu jëfoon rek ko mu de ngeen jege fii di jëfal ña xëy noo soyte suñ ne ànd yéen ku ne amee leen ak cant ñoom te noonu koy wax ba ñëpp di ko dégg daa bëggoon su àggee ci altine ji xëy tey jii la ñaata fan ci weer yi juróom benn fan altine kon diwer altine rek gaaw diwer altine rek loolu moo di jeex la waaye ñun nooy ni kër seen dàgge mbéng lañ jógee ànd fa ak jëriñ jéeg rakam yu baax yëpp ak ni leen ko waxee nen moo di bëgg a bokk ñu pas rek yend fa taxawaay ba rafet lool bokk yi sant ne bëgg ne mu ngeen ko defoon ci suñu Mbàkke Jóob foofu la si bi joxoon baatu ndigal ba loolu moo di sunu xel war naa dal ñëpp la seen xel war dal waaye yéen ci doon nag ndax noonu ko suñ Tuubaa Séex Mbàkke waxe woon sëñ bi te mu waxaat na ko sëñ Moodu ko waxee daal mënees ko jëriñ ci lu def loo ko mu def mënees ko bàyyi mu toog yoxee neen kon daal ñun fekk nu ñuy jëfaloo suñu xol set na rawatina jëf ji nga xam ne nag kër Maam Mor Jaara la ba noppi moom suñ Falilu moom li tax xolam sedd moom daa xam segam fee leen ko fàttaliwul rawatina fi mu ne waaw fee fàttaliwul ko mukk de fàttaliwul te moom koo fàttali ko noonu loolu rek war naa sedd suñu xol mu bëggoon nag suñu àgg ci àll nun waa booloo baax ñi kenn ku ne nag na ma ko daan waxee rek ku dégg gàddu suñu Fallu ku nekk yaa nga ci biir ndax mooy taaw kër yëpp waaye nag def yi moom soo gisee lu ne si Fallu di ko jottali lu di ko wax noonu di ko defee di ko waxee li am njëriñ te ma xam ko daa bari lool daa bari lu am njëriñ lool te ma xam ko moom daa xam ne ku liggéeyal Maam Mor Jaara ku nekk li ñu wax ni moom la ko suñu Tuubaa waxee da nga am pay suñu borom da lay fay moom mi la bindoon Moussa Sow tax ki tax mu bind la fay la ma fay la mu fay la nag Maam Mor Jaara fay la waaye ñu itam kon danañ ci boole kon am pay suñu bërim def am pay jóoram ji kon sunu xel war naa dal ñu itam ci soñe bi waaw ñun kër yi nga xam ne du ñaar ñett benn rek la ñu bu kàddu gi jibee dañ na fépp rek kàddu gi la bëggoon si Fall bëggoon bi ñu ko indi fi moom man mi de ma xëy maa def may jëwoon ci tool rek ma waxal ko mbooloo mi noonu ko daan defee rek kon nag kàddu yi ne ko ñëpp yaatal xam ne rek kër Maam Mor Jaara day su ne waa kër Serap Fall dem na fa waxuma waa kër Maam Jaara waaye kun romb ku nekk
sam xel daal sa njort na rafet loolu waxoon nañu ko ci bis ba ñu tuddee woon Cheikh Fall ci bisub magal ga booba ña fa ne bëgg nañ mbég moo xam ne yaakaar naa duñu ko mën a bégee te lu ci buntu këru texe ga rek yaakaar naa bi seen mbég moomee foofu dong lay mën a ñaare kon sëñ ba ñaan suñu boom nag noog ci ak jàmm moom jógee ci mën daal ji noog ci ak jàmm ba mel ni cee jàppale kon nan ko wax ne jëw yi nga xam ne di leen tànn ci kër gi te mbooloo mi tànn leen muy ñaari bokk tur ko xëy ëpp daal mooy maxtaar ndax maxtaar aw dàkkante la xëpp daal aw dàkkante almustafa lan tudd kii ñu ni ko yaay kuñ tànn ki muy almuxtaarum si njaw jong xëpp daal ñu ne ko yaay jaam kenn ki xam nga ku man xëpp daal tabbi sawra kenn mosu ko dégg Sëñ Tuubaa rek ko am loolu kenn ñëw ko def ci àll jàmbur li Sëñ Tuubaa def ci àll suñu boom yi koo def ci àll jàmbur mu ngëp sa loxo ci loolu moom donc nga ko sañ def kon nag suñu baa ngi sant yëpp ci gërëm yëpp ci taxawaay jàll yëpp nag ay digg bi ay tey yii nag te bàyyi lu xel nag liggéey boobu rek na leen jàppale ndax yaakaar juróy lañu baax ñëpp am ci kër si Madina waaye daa mel ne waa kër Maam Mor Jaara ci raw moo tax tànn leen nii kon jërë ngeen jëfati lii tax a mën a liggéey Sëñ Tuubaa liggéey bu jaar Cheikh Fall li tax a mën a liggéey Cheikh Fall liggéey bu jaar jëm Sëñ Tuubaa yàlla na dal nun ñu bokk pasos muy ak wér ak wërsëg ak xolli tal ni ñayi nag ak man goo xam ne da nga cee boole def nag te man te defoo ko gàcc la man gi yàlla na ci boole defal si li bëgg rek wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu kàddu yi ma bàyyi ko jëm si Mame Fall ji jëm si Mame Fall ji ñoo ngi ñaan suñu yàggal dundam gi ak wér ak maanaam gi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi